moo waral lii tey sunu toogaay bii sax moo tax ndax sëriñ bi moom mënoon na fee dem ba ñëw ba dem du tee nag mu toll na muy toll bis bi waaye jaruñu gin ci jaruñu nii nag maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine mi nga xam ne nag nee na bellee su ma ràññee bellee su ma bellee ràññee su ma ràññee bellee loolu moom mooy lan loolu mooy xayru xayraat yi la gën ca la gën xam nga sunu sëriñ bii Cheikh Ahmadou Bamba taribtu kayisun bi anni bittibaayi wa anni rayaanu bi asfamiya yi du moroom nit ñi ne ca pëkk-pëkkal bu njëkk balaa jógoon waaye déet waay sëñ Tuubaa kenn du ko tudd di tudd kenn dafa jaaduwut ca pëkk-pëkkal bu njëkk ba yàlla y wax alastu bi rabbikum bi Muhammad jógee rek maay deuxième kooku nag mooy sëriñu Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall kenn du ñëpp ko mat sëriñ ne ñëw naa fi juróom-ñaar fukki junni yoon ànd ak sëñ Abdu borom dër bi muy wut baay bu mat baay may wut sëriñ bu mat sëriñ waaye gisuñu ko ñu dellu sëñ Abdu borom dër bi sëñ Abdu borom dër bi la wax laa àndal muy wut baay bu mat baay may wut sëriñ bu matut sëriñ ñu ànd fi ñëw juróom-ñaar fukki junni yoon gisuñu ko ba ñu àndaat delsi fii ñoo lare nag du mën a fetal picc yaa ni tooge déedéet nee na nu laree ndoo maa ngi moom ki muy seet ci kenn nit lan mooy lare lare mooy dóor benn bal rey ñaari picc wala ñetti picc ñu ni nag du mën a fetal picc yee danaa tooge xam nga sëñ Tuubaa mii ngi ñuy waxtaane tey dafa wax ni indi armaun fi an bali j'ai des flèches suffisantes dans mon carquois je ne raterai jamais mes cibles la ilaha illallah Cheikhul Khadim nee na li may jam moo ëpp li may jamee ëpp li may jam kon dara du rëcc sëñ Tuubaa kenn mënta dem borom Tuubaa li may jame moo ëpp li may jam barke Xaadimu Rasuul sama arme yi ma yor moo ëpp cible yi may wut kon dara du ko rëcc moom bokkul ak nit ñi nag ba lislaam wàccee ba tey benn modèle la ci borom la ci yàlla bind muy borom Touba waa ji tëdd fii fi Touba lépp din murid jël xalimaam nga ne wa saakinu Touba xadaaka saakinu taybata xayra saakinal masaakini gaa yi tëdd Medina ak Rasulullaay ak gaa yi tëddeeg man fii ci Medina dunu ñeewante bis pécc ko koy sëriñu Cheikh Ibra Fall waaw maam Cheikh Ibra bi ngay laaj nag moo waral lépp ndax bu feeñul woon rek Bàmba réer nu ba ñibbi wallaahi mu jébbalu nag ñaar fukki fan yi koor gi ñëw na fa ñaar fukki fan yi ak juróom-ñaar teg ca ñetti fan soo ko gisee sëriñ bi maam Adama Gueye laa dal xam naa sa question bii nag moom du xaj ci temps bi waaye rek daal dimbali nga nu bu baax ci tudd gi nga tudd maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ni bu dul woon ak moom rek mu ñaaw dimbali nga nu ndax waxtaani sëñ Bamba ba dem te tuddoo Cheikh Sawru Fall loolu leeru léegi sëñ Bamba waaw résumé bi mu jógee bi mu demee ci sëñ Touba waaw pour ma jàppalee ko soxna ay addiya waaw ba dellu si ci ay mbokkam waaw mu bàyyi fa nguur gi lu xew foofu waaw xam nga maam Cheikh dafa yàgg wax ne sëñ bu mag bi yow nekkal ci li nga ne yow ku ñëw fi yow rek buy ñibbi yóbbu sëriñ maa la wax loolu parce que boo nee diw baax na rek dangaa war a wan ku mu baaxal sëriñ bi nag nee na ku jóge fi man da ngay man jàmbaar ëpple borom wërsëg raw ku jàng gën ku baax waaw man boo jógee fi man rek yaay ñeent yooyu laa lay jox ñeent yee nag amoon na ku baax jàmbaar ku jàng ku am yooyu amoon na fi mais nee na ñeent yi moom maa ko ëndaale ba ñëwee ba ma ne ni jërëjëf booy ñibbi yaay man jàmbaar yaay ëpple borom wërsëg yaay raw ku jàng yaay gën ku baax lii la sëriñ bi def ci ku ko seeti woon yooyu nag maam Cheikh a ko tàmbali mais sa bii nga kumba man booleeg faru xati keroog njaari dem moom nag man su ma ciy wax du ma am sago bi ñu jàppee sëñ bi dañ ñu ko yow lii lépp yow wallaay moom nag mooy lépp sëñ bi dañ laa wax na ne ab ñag day ñagas la mu ñag da koy gën a ñagas fii ne lu waay wax rek ci maam Cheikh Fall nga koy daaneel doo yegg ci yoonu murid ndeysaan te sëriñ bi nee na dana feccilee sawara mboolem ku mas a dingat maam Cheikh Fall te moom de lu mu wax dara du dindi loola ndaw fees ndax moom fi waxee ba tey
ba mu jógee ba tey tàllal loxoom. lu mu wax nit ñi rek def na ko. jërëjëf Xaadimu Rasuul ba ne maam Cheikh Rafal sa waa ji yaa ko jay yaa ko ni xutbu ga yaa ko ni xawsu ga yaa ko ni wàllu yu nga ba ma nga nee nuy yóbbu te tubaab bi mësta yóbbu kuy dellu si. dafa sëgg benn siggi benn. ne njugaa nga lay dem tool dana yàgg tool. ba naaj wi na tàndarang kuuj njuga del si. man sama sëriñ beedu ku ni sànq de. aller retour Ahmadou rek ko am. koo fi dégg rek ak datu ale la am waaye mun retour nag. koo déggoon mu dajeeg tubaab bi rey na ko ci bis bi mu dajeeg moom wala sànq na ko bàmmeelam fan koy siyaaree sori na. sam sa fàccu. sëriñ bi rek nag. moo dem ci géej gi le 21 septembre 1895 dans le parc Beauville de Pernambouc. del si le 11 novembre 1902 boobee ba tey ma lay wax ne la lu dal tubaab yi ci le 11 la leen dal. li ma la wax dañuy xam histoire xam na ni 11 yi fi jaar yëpp 11 boobee moo retentir ci seen kaw. sëriñ bi moom je m'adresserai aux Occidentaux sur leur propre territoire au nom du Seigneur à qui je me voue. Ayez la certitude que je suis un esclave de Dieu et le serviteur du prophète, paix sur lui. Rassurez-vous que je ne me verserai jamais dans le gang obscur de la mécréance. Mon Seigneur ne me rétribue que dans la patience. Gloire au Seigneur à qui je cherche refuge et de lui découle mon contentement et de mon délivrance. kooku mooy Cheikh Ahmadou Bamba kooku rek moo tax tubaab bi faussé équation bi mu posé woon Afrique kum fi song rek rey na la mais sëñ Touba grâce à moi le blanc a découvert que le nègre détient un pouvoir ci mën la nit ku weex xamee ne nit ku ñuul am na lu mu ŋàbb. barke borom Touba nga dëgg de. sëñ Touba alxuraan la ŋàbb. alxuraan ji wàccoon ci weer wii. nga xam ne ñu ngi ci anniversaire u alxuraan dans peu de temps moom la sëriñ bi ne le Seigneur m'a entretenu des secrets de ce livre jusqu'au point où je deviens l'abreuvoir des assoiffés. mboolem ku marati ci alxuraan. l'abreuvoir des assoiffés ñi mar ñëpp. ñu mar ñëpp nañ ñëw. ma mandal leen ci alxuraan. wax naa ko ci benn université bu yàggul fii ci Espagne. Oviedo ñuy waxtaan ci alxuraan ak Cheikh Ahmadou Bamba. ma jël ne leen kii may waxtaanee ci alxuraan dafa wax ne le Seigneur me has alimentado con los secretos de este libro hasta el punto que me has convertido en el abrevador de los siguientes. ci espagnol ci espagnol. ndax moom dañuy yóbbul sama wax ci penc yëpp. penc xam-xam yi foo ci wax sama wax nu dégg ma. waaw kon du moroomum nit ñi loolu may conserver di ko wax toujours. waxuma ko di bàyyi. dafa wax ne foo dem. yóbbu sama nit ci penc yu mag yi. penc xam-xam yi danañ xam ki wax mooy kan. dëgg la te loolu bari na lu mu ko def. dëgg la kon xam naa damay nuyu waale ñi ma bëgg a nuyu rek. jëbbal la kàddu gi nga xam ne boo dellusiwaatee. sax du jar nga ma koy jox ma tàgguwaale rek benn yoon. damay delluwaat rek nuyu nag. bala ngaa tàggoo. sëñ Seexuna Silla. waaw. nga xam ni mu ngi Espagne. ay léeg-léeg mu ñëw Paris léeg-léeg mu ñëw Italie. waaw xam naa ko Seexuna baax nga xam yaa ma xamee léegi moom sax. maanaam ci gàttal. alxames jeweesu dama invité fii Cheikh Isaka mu baax mu def waxtaan wu neex ak